ok ok nee na coonam ngeen jàmm fu yëf yi toll ma ne fu yëf yi toll xam ngeen li ma leen wax ne man fu yëf yi toll am ngeen jàmm naka talax lax réew mi ak dajji dajji xëbër xëbër na ko suba si mi ngi góore ah ok yal nañu yàlla def ay milliardaire yal nañu yàlla def ay star nga leen amin yal nañu yàlla def ay star parce que yow ma la star baaxul yow star baaxul de yaa borom doole xamul ndàgg yal nañu yàlla def ay star ci fer pelle man bu ngeen déggee man leen li tax man leen yal nañu yàlla def ay star xam naa ko c'est parce que star il est la seule personne qui est capable de détruire un pays te du mujj fenn star moom star daa lay wax de moom il est la seule personne bi nga xam ni moo mën a jaxase àdduna te du mujj fenn lépp ci feer pele lay mujj yal na ma yàlla def star waaye jaarab ba naa maa ngi lay ñaan yal na ma def star parce que yow yal na ma def star bu yor face yu rafet ok àdduna defe ngi noonu ma ne gaawe fu mu toll bàyyi nañ ko dégg naa bàyyi nañ ko Pape Cheikh Diallo bàyyi nañ ko dee ko daw leen ko doon nit daw leen ko doon wax rek xam naa ne jëg ngeen ko sax am nag temps yi samay nit li daa yeex nag temps yi damay bàyyi ba xaw ma bëy wa daw ma topp ca watit way dóor ay bàyyi ba ñàngoor ji ni poymet rek ma topp ca watit yeex na maa nettali kaa bi ma ne bàyyi nañ ko dégg nga bàyyi nañ ko ci fer pelli tout ça pour ça neen da coono xëri la sa tub ko ci barma bi mën naa kànja mën naa maafe bàyyi procureur na rek coono yow géy njooro basi xam nga jàmm bay basiru géy mën naa rek coono tout ça pour ça takat man daamal ni kaa bi ba ma koy doog a dégg dañ ne jàpp na ñaata fukk ak lu teg ñu bàyyi ñaar léegi où sont les 8 personnes et 10 moins 2 yow dal ma ko ci commentaire ci faire pelle ma ni 10 moins 2 wala 14 moins 2 presque 8 par mois la fa nga ci même réew barke yow mal xiyam borom doole xamul ndànk comme du new ordre promos du jama barke yow mal xiyam bala ngaa xam ne yaay ndaanaan nga nekk ci ay tooxi duuna wala nga toj am réew barke yow mal xiyam noonu léew mi dafa ngi fi nag mbaa tawatu leen yow yéen a nga defee autopsie mbaa dinañ ko def fréquemment autopsie non daa baax xool su yaram bi daal day baax parfois ngeen dem xooli seen yaram yi ay conseils yu ma leen di jox voilà démb jàpp nañ benn tàccu biiñ jàpp nañ benn tàccu biiñ mi ngi noonu gendarmerie ñëw na jël si ko waaw bi ma laajee waa réew mi ma ni leen bii tàccu biiñ moom ak bii tàccu biiñ maanaam moom nan ngeen xamee ni moom tàccu biiñ la nan ngeen xamee ni moom góor jigéen la ñu ne ma ay cristal la takk man leen luy cristal ñu ne ma mooy fer yu sew yi man leen xàmme naa ko ndax day dama bëgg jigéen day leer xàmme naa ko day leer rek ñu ne ñoom booy nu mu góoree rek nu mu mën a góoree rek baax na nu mu mën a góor noo def ba mu góor rek baax na voilà bi ma nee leen nan ngeen def ba xam ne kii tàccu biic la ñu ne ma ay cristal la takk man leen luy cristal mu ne ma fer la ma ne ko mooy bu sew bi mu ne waaw ma ne ko xàmme naa ko fer googu xàmme naa ko bu baax sax xàmme naa damaa bëgg jigéen je suis d'accord na ko Sénégal gépp yëg fasal leen seen bëggu jigéen day leer yeeg réew mi jaxasoo la de fasal leen watu bëggu jigéen ci fer pele waaw bu leen fàtte nag moment bi ñu toll ñu ngi ci séparation des corps y a pas marié y a pas célibataire à distance gardez vos distances ci fer pele jusqu'à nouvel ordre day leer rek décret présidentiel la voilà lamb ji fi amoon daaw nag man dama doon toog di xaar verdict bi waaye wala lépp doxee tàbbi géej ma ni tout ça pour ça yal nañu yàlla defay star bu am ay face yu rafet sax barke yow mal xiyam am ngeen jàmm ma ni damay nit li may nittali nag dinañ ko teewlu man damay laaj fi ne ni dama am envie nittali tey j'ai envie de rencontrer des ou demander barke yow mal xiyam benn paa xool na ba jàgg di ma xëri man ngaa nittali ma ne ko pourtant noonu laay def de li may nittali nag dee ci bàyyi xel parce que digg lay laaj moo tax ma fas yéenee laaj ak waaj barke yow mal xiyam Imam Makhtar Gueye ambassadeur bu yàlla bi ci Jamra naa leen coono Gueye Ndioro Basi ma ne waa ngeen képp nañ bës bi nag procureur Bassirou Gueye Imam Makhtar Gueye kay Gueye Ndioro Basi am nga jàmm
mbaa kenn yebu la Guèye yow Makhtar question s'il vous plaît boo ma mënta tontu ci média bi rek vocal ma ko ma ni liste bi kañ ñu koy publier ma ni liste bi 600 nangam personnes yi nga wax ne ay njaayam homo la ñuy liggéey maanaam ay homosexuel lañ na nga def coono liste bi kañ ñu koy publier Mame Makhtar Gueye damay laaj rek 1991 may raam à nos jours Mame Makhtar Gueye sa liste bii maa ngi koy dégg say nopp naa rek man liste bi kañ ñu koy publier ngir yàlla ci weer pelle ah benn waaye nee na ma xëri jëral cours gi wari Mame Makhtar Gueye pour mu publier liste bi waaye xam naa fa laa jëm ak yow de bàyyi Makhtar na rek coono yow laxi tuuti liste publier ngir yàlla nag moom père nag ah publier liste bi waaye nag bu dee dëgg la nag naa rek coono daa yàgg kat waaj bi daa yàgg Mame Makhtar Gueye lu ko tee publier suñu liste bi yow. Liste góor jigéen, Maître Seydou Diagne, un des avocats de Jamra, vient de nous joindre depuis Paris pour nous demander d'attendre son retour de voyage avant de publier la liste des 650 góor jigéen, comme Jamra l'avait fait en 1985 avec Maître Babacar Niang pour la liste des 25 francs-maçons. Jamra ñoo publié lii ci seen page Facebook. Publié gum nañu kenn kiñ ne mooy président association 650 góor jigéen yi. léegi Maître Seydou Diagne la ñuy xaar pour publier liste 1985 waaw 1985 ba léegi nag. 1984 nga gëjoon publier rapport góor jigéen ñi Baye Makhtar Gueye nag 1985 2026 1985 ba tey Mame Makhtar Gueye nee nañu beneen liste des na ba 2026 man 91 laa judd day leer rek barke yow mal xiyam 1985 ba tey Mame Makhtar Gueye nga wàcc deuxième liste ba tey on a rien vu dimbali ñu ngir yàlla nag ci weer pele am nga jàmm waaye ada waay publier suñu liste bi ci weer pele waay dañ koo soxla danga soxla liste bi naa ci gis saa tur nag daa day leer rek naa ci gis saa tur rek ma ci gisee satub kocc bi tamadu la pi buum de day leer rek kay man góore de bii daa góor bii bu dëgër bi bii bu dëgër bi la lii ak kay yow ba xiyam non bañ ñu jiñ la góor jigéen jar na xëy di suuf 8 heures à 22 heures jar na naan kàjju sax ndax ñoo xam ne góor waaye léegi jigéen ñi dàqan naan góor réew mi la fa ngi fi non ça sera difficile à régler ci faire pele attaché bon ndomba immédiatement ma fa sal li gën a fa ci cukkale xibaar yi xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balladier plus précisément ginnaaw yomal xiyam ñu gis ni démb Bouba Ndour génn na yëkkati ay kaddu dinaa ci ñëw day leer mais maanaam ngóor si bàyyi gi ko bàyyi maanaam man damay laaj rek Baye Bassirou Gueye Baye procureur am nga jàmm damay laaj rek maanaam bàyyi gi bàyyi ngóor si Pape Cheikh Diallo maanaam mu doon loo xam ne wax dëgg yàlla ma yéene naa parce que kaso kenn yéenewu ko kenn comprendre nga mais maanaam tout ça pour ça maanaam dem naa ba déggaat ñu ne Pape Cheikh Diallo moom porte ñu ko plainte moo porté plainte 2025 ki doy na waat Sénégal da ngay porté plainte sax ñu tëj ñu daa jaxasoo lëfa ngi ci lëfa ngi ci waaw maam Kocc Barma ne woon na ma xëri ma ne ko naam këru étage bu la ay dëm ma fa ne doo ko gis te doo ko gis ilaa yow mi ma ne ko sax dama ko mës a gis man barke yow mal xiyam milliardaire luñ ko jiñ baax na estar 100 francs der buñ la jiñee yàqu nga 100 francs der buñ la jiñee ci kaso bi ngay dee ay ba ma sàccee ginaaru Mor Diop ga garda wi nan ma 15 jours de garda wi ci siq kay tey jàpp nañ homosexuel de dernière génération avec une maladie très perpendiculaire mi ngi këram mi ngi nekk nuyu leen Pape Diallo nee na ma nuyu leen waaw nee na ngeen fay ko nuyoo nee na mi ngi leen nuyu leen ziar leen jox seen wàccuwaay di faire pele tout ça pour ça maanaam fen loo nañ réew mi yëpp yaakaar nañu ay ngaaka lañu te ñun du nay ngaaka du nay ngaaka de on a touché nag sëñ bi nag yow it nag nay ngaaka de du nay ngaaka parce que yow ma xa fe da ngeen yaakaar ne fen loo ngeen waa réew mi nii góor jigéen la wey homosexuel la daan jaay homo ngeen xëy un beau jour wàcc ko ngeen yaakaar noonu yéen a ñuy tëgg wëndeel noonu xool on a touché nga xool bay alkaati bay procureur bay magistrat day jeere bay greffier ñun taxuñ dina ja on a tout compris
ok ñu ñëw ci ma xool waxuma loolu yow ndaw si nag maa ngi koy lemtu fan yëpp ndaw si fan yëpp maa ngi lay lem barke yomal ko loo jël ba soxla si yow yow nga rakkaaju nag yow nga ni Pape Cheikh Diallo noo ko yéene dee yow nga ni sëru Pape Cheikh Diallo nga yow moom ne mi ngi calculer naan Pape Cheikh Diallo bu dee bërëb na moom mi ngi calculer fan nan war denc Pape Cheikh Diallo après sa mort après sa décès Pape Cheikh Diallo démb la génn yow nga ni sëru Pape Cheikh Diallo moment bi yaa ngi laaj ak di wax naan Pape Cheikh Diallo bu deewoon bërëb yow Pape Diallo bu deewoon nga ne fu ñu koy suul yow. Pape Cheikh Diallo bu deewoon Touba lañ koy suul ndax waaye sëñ Fallou la. Touba gan damay laaj rek ma ne Touba gan ah Touba tul damay laaj rek gan Touba maam Touba tul ah wala Touba Jalaaw ah wala gan Touba nga yow wala Touba Kër Samba Lawbe damay laaj rek. waaye Mame Fall de Touba ba Mame Fall de Touba gu waaye Mame Fall la la wax waaw Mame Fall de Touba gu mag la dëkk sans dépend rek la ci Baye Fall yi bàyyi sans dépend rek sans dépend rek loolu da ngay dem wax ko Baye Jëwrin da nga dem wax ko naan ko tu café ci weer pell demee waaw Touba ak Mame Fall gu leex yow da siy soo yow maam buram damay laaj man Touba ga la Touba Mame Fall gi wala Touba tul moom tout est possible moom mën naa ne de moom waaye ça dépend ci Baye Fall rek noonu naa dañ ne góor jigéen la. Pape Cheikh da nga koo mës a gis mu lipp lèvre Pape Cheikh da nga koo mës a gis mu rocc ay tuñam wala mu xeesal ba weex. góoyee parfois bu daan regeju laaxee daan ñu regeju nga mu yow tàcc bu soof ak reetaanam boobu yow it la may lépp nga jël lépp waaye daan na regeju nag waaye waxal li ne rek nag. daan na regeju daan na biiñ daan na macc ay tuñ daan na mi ngi mera su ko bu xaje sax bu mu ayib ma wax loo de maa ngi la lewtu fan yi yëpp nag daan ndox di wéccee daan lamsal parfois daan lamsal de Sénégal moo la mën a xëy dandal ba nga tilim mu xëy laawe la ba nga set wécc lefe nga ci mim réew moi c'est pas les mots waaye nag man déggoon naa Tunkara bàyyi tung su na nga def coono borom Amérique moom kaana la indoo kaana taavan bàyyi Tunkara kaana la américain la yëkkati woon na fi ay kàddu de wax dëgg yàlla lii de moo ko waxoon. Pape Cheikh Diallo nee na buñ ko bàyyiwul moom mu dem ñibbi ñu may ko jàmm bu ŋaaŋee Sénégal yàq. ñebal Pape Cheikh kon ñebal ma ne ko ci Pape Cheikh wubal de. ñebal ma ne ko ci bàyyi Pape Cheikh ñebal ci fer pelle et épingle leen gémmiñu Pape Cheikh Diallo yow doon tuta génn na sax à tout le moment il peut éclater à tout le moment mën naa wax ma ni wut leen ay pièces xam ngeen pièces gémmiñu Pape Cheikh boole leen ñaari tuñu ni ko kàpp te jël de te wax loowu la ngéej moo taxit bàyyi nañ ak réew mi ma ne ko ci réew mi est-ce que fondation bi du homosexuel ma ne ko ci ki doon tabax Sénégal ki doon tabax Sénégal xanaa premier pierre bi moom xanaa premier pierre bi birigu góor jigéen damay laaj rek question la de bu ma kenn yóbbu ca kaso ba ca ŋàpp te kenn du ma jëli barke yow mal xiyam Bouba Ndour yëkkati ay kàddu ak laaj la laaj yow ci li fi xew li ci gën a nit ñi retenir bu dee dëgg la c'est extrêmement grave. yow bàyyi ba nga bu dee dëgg c'est extrêmement grave waaye yow man am naa extrait de naissance kay xanaa bu fekkee dëgg la c'est extrêmement grave extrait yaa nga mairie ay leer yeeg am bu dee dëgg la extrêmement grave lu dëgg lan la waaw kon dañuy fen ñun dañuy fen loolu problème dañuy fen nous sommes des menteurs moo wuy yaay yooyu bu dee dëgg la kay c'est extrêmement grave kay dee dëgg la c'est extrêmement grave pour man sax extrait de naissance lay laaj ma ne ko extrait yaa nga mairie bu fekk moom foofu la toll bu fekkee dëgg la defe gi fi nag naa bu fekkee dëgg la Bouba Ndour mii naa la coono yow bàyyi buuba yow de boo dee demati bu ma yóbbaale yow booy dem ba ma fi de day leer rek woykat ba moom lay woy dañu ma dañu la fooy dem yóbbaale ma woowoo sama nijaay buuba man moom booy dem ba ma ok waxi dof rek ngay wax man ma yaakaar ni dem boo génn jàkkaarloo di ko tàcc réew mi pëndal ko
muy raay naan waaye bu fekkee dëgg la ci accessoire moment de naissance grave ah sama yoon nekku ci de en tout cas man daal góore na bàyyi faale na man sama côté laax de moo tax démb bi naan ma jàpp nañ benn góor jigéen xaw ma fan man lu ko jàppee ñu ne ma daa takk ci cristal man leen luy cristal ñu ne ma bin bu sew man leen xàmme naa ko ndax dama bëgg jigéen xàmme naa ko de lii rek la science est levée moi j'ai pas les mots de bàyyi nañ Pape Cheikh Diallo ba pare pelante nit ñi non réew mi la dari Congo la rek réew moom nappante la rek ma ne ko ci bàyyi nañ bàyyi Pape Cheikh Diallo fi yaa ngay wër de pelante nit ñi yow yaat mi réew na nag waaye nag moom sama mère la sax noonu laa ko bëggee nag not waaye wóor na ay fi yaan de war naa ko mën a bëgg xam waaw wax na mère danga ko bëgg yow fi yaan waaw kay xam naa ma ko doon jël moom xam naa ni dinaa dem ci spécialiste mu bindal ma dictionnaire u doxaan nga xamante ne ma taxee moom moo ko làkkee samay anglais samay français moom day cëpp moom xam naa ko ne ko yaay vive ah tax man mi maa ngi sànneeku de may dawal ay mbagg ci loolu wóorul de man baat ma bool 650 personnes yi ni ko man wax dëgg nga waxee yow may xam naa ne yaay damaa juum yaay vive mère na ko yow fecc loo nekk am jàmm mère bëgg la gis la bëgg la loo ci gis je t'aime comme poisson t'aime l'eau dans l'eau xanaa maa mën a fay ok mais mère bi yow mu mën naa ma ne ko je t'aime comme l'enfant t'aime aux chips maa la bëgg comme ni ko nekk ne bëgg chips yooyu ay xeet doxaani bees man mère bi naa ko jël non je vais le prendre à tout le moment je vais le prendre à tout le moment mën naa ko gérer wóor na ay laaj rek vous m'en laissez faire. Je vais essayer de tenter ndax ñu tantal ñu def sunu mariage de très perpendiculaire non kii dama ko bëgg nag bi yow wóor na Pape Cheikh Diallo bàyyi nañ ko dégg waxal na ko sa yaay yow nee ko mujj nañ ko bàyyi ba pare fenn loolu yow mépp nee nañ jaayul omo de nee nañ du jaay ko omo de non du homosexuel nee nañ jaayul omo ma ne kon daan na jaay saabu fii moom Sénégal la barke yow man xam sénégalais du sos waaye mën naa yokk nag non fii moom kuñ joxoñ rek yaa quelque chose dedans levé nga ci moom la science est levée dañ koy waxta faatu yàlla day leer rek fii Bassirou Diomaye du ma la jël tey désolé da koy coupé Bassirou Diomaye woote la science est levée waaw ma jël ko ku dem mburu beur lay laaj tamit xamul man mi ndékkeegu ma décroché wu ba sax diw yi nag man allo non man damaa jàpp je suis désolé damaa jàpp Bassirou damaa jàpp voilà yow kañ ngay bàyyi yow maanaam kañ ngay bàyyi yow gouvernement bu fekkee yéene woo ko jox nit maanaam yéene woo ko jox Sonko yéene woo ma ko jox yéene woo ko jox kenn ci réew mi doo dem ba parc an wutu gaynde jox ko pouvoir bi yow xanaa boobaa mu lekk góor jigéen ñi def ko di ñaawtee fii non mën naa bañ a lekkaal développement bi gaynde moom bëggul développement moom yàpp lay dunde defal loolu samay conseil waaw defal loolu man je suis désolé bàyyi Bassirou man wax ak yow téléphone laa bëgg a bàyyi parce que heure moo wax ak yow stress yokk day yokk waaye waxuma la ma ni Bassirou yow sama 150 000 yi waaw jox ma sama 150 000 nag dama la koo jàppale woon ca campagne ya falu nga dem nga te yóbbaale woo ma kay fayal bor bi non ni ngay doxalee neexuma man damaa bëgg a génn sa dossier say mbir laa bëgg a génn Bassirou Diomaye nga dem ma dem voilà léegi nag comme man bañuy campagne lu mu dee yàqoon naa 150 000 ci campagne kañot ba da nga koo fàtte waaw yaa fi woote woon kañot waaw kañot ma bokkoon naa ci 150 000 laa la wéef jour boobu kañot ba moo ko fàtte moom 150 000 laa la wéef boobu ba léegi maa nga jooy ci réew mi nag jox ma samay 150 parce que man bàyyi non sa pouvoir a ngoog bàyyi naa soxlawu ma conseil Bassirou non soxlawu ma assemblée bëgguma doon lenn man bëgguma doon sa gouvernement bi xoolal na ma ci seen doy samay 150 000 képp laa soxla loo ci teg baalu mënul voilà waa defal loolu voilà banque naa nag wuy ma banque naa nag
waaw parce que man 150 000 bi ma la koy wéef dama yaakaar ne boo demee au pouvoir dina xaw a am nu mel waaye da ngaa dem pouvoir réew mi kormas arrière ñu naan déete waaye mooy arrière dem rek waaw léegi jox ko samay 150 000 moom lu ma téye sax nuyul ma Sonko mi ngi noonu waaw gëj ñu koo gis waaw da nga koo bàyyi waaw samay 150 000 jox ma ko voilà comme gëj ñu koo gis waaw jox ma samay 150 000 voilà jàpp ci wéef ma di ngir yàlla nag président bu ñuy fayee ko bor musul am Bassirou dimbali ma ngir yàlla sonn naa de waa baax na non maire bi moom fayu la moom dalaa bàyyi waale sax xanaa nuyul ma maire bi dalaa bàyyi waa kër gee la bàyyi yow waa kër gee génn ci yow waaw amul problème non man ripaas bu ma ko bëggale sama xar yi man mën naa laa bañ a woo de nii la ñuy def Sénégal lu mu defal nit wax ko non sax xar yi bu mu soxlaatee ripaas bay woogu Anta Babacar Ngom a nga fi yow bañ na yoroo usine bu ripaas ndok Anta Babacar Ngom usine bu ripaas la yor voilà ci feer pelle boo ma ko joxul Anta may ma ko Anta déekun waa baax na jërëjëf damay 150 000 rek 150 000 yónnee ma ko ngir yàlla la monsieur le président moo ma doon woo kañ lay fay man bu dee yéen may ngeen ko seen kañot d'accord mais man may mut ko 150 000 laa ko wéeboon na ma ko jox ngir yàlla ñaata at ma koy laaj si désolé damay mer de waxal ma sa yaay xëri mer na waxal ma ko sa yaay ne xëri nee na mer na ne xëri nee na daa mer tey. Attache ta ceinture. Même Google rigole aujourd'hui, allez. Voici Curry Pro. Il sort le téléphone, la caméra tremble. Il dit bonjour et tout le quartier assemble. Comédie, festée, actualité. Même les infos sérieuses commencent à danser. Il parle, il grimace, il exagère. Même les problèmes deviennent légers. Tu veux t'énerver, il te fait rire. Curry Pro remène gratuit frère. Il dit la vérité mais avec humour. Tu ris d'abord, tu réfléchis après toujours. Même quand la situation est chaude, lui il met le feu, mais version rigolade. J'arrive à Zéliwidi. Même l'actualité rigolée. Il parle, tu ris, tu partages. Balambala, tout le monde est collé. Curry Pro yo, même les soucis font dodo. Comédie, festée, info chaude. Avec lui-même le sérieux est en mode rigolade. Il arrive en vidéo, tout le monde clique. Même ton oncle sérieux devient comique. Il imite, il danse, il explique. Même la vérité devient sympathique. Il dit la vie est dure, mais il sourit. Il transforme le stress en fou rire. Même quand tout va mal dehors, Harry arrive, bam de rire encore. Attends, c'est une info ou une blague là? On ne sait plus. Paris sans se lire, il est dangereux pour les gens trop sérieux. Curry Pro, pas du rire et de l'actuer. Tu ouvres son poste, tu es fini. Tu ris, tu danses, tu oublies tout. Bala, on est là. Paris sans se lire, Ndagenyanso. Il poste aujourd'hui. Et demain va rigoler, travail. Harry, continue. Tu fais rire le peuple. Et ça, c'est du lourd,